di dameli ma bu sab sa njaay biri ma daaleeb sa njaay corokuli ab sa njaay nee naa la ci suba ba léegi li fiy tëgg yëguma ko abi Arona Diop moo ma woo léegi te léegi gis nga ba ma wooyee dama taal sama micro ubbi haut-parleur bi ñu may dégg maam maay wax ak yow xale nga danga nekk demoon ba xaw ma danga feebar xaw ma lu la mënti dal nga xëy yàlla indiwaat la sénégalais yi am ci yow compassion am ci yow yërmande nga nekk Chine di toppatoo sa soxla di def sa business focusal ci sa bopp dëgër gi nga dëgër boole ko patt gi nga maye liggéey sëy sa sëy ñii di la taf di la saaga ak ñii di la menacer naan la dañ lay 72 heures la ki dañu lay récupérer Mame Ndiaye la ñu war a récupérer ngay bañ loolu am ba tax nga naan dangay taxaw di affronter Kaliphone Sall nee naa la ñii ngay ragal seen saaga Kaliphone moo leen gën a garaaw lu leer laa lay wax man Pape Mbaye jàkkaarloog ñii caga ju perte yeeg faux compte yi perte yeeg naankatu sàngara yeeg ñii ñu refilé ñii nekk ay sulaar ñu bañ nañ ko ba amuñu ay profil yoo xam ne nii dañuy taxaw boo duggee seeni profil doo fa gis photo gis nga ñii ngay ragal seeni saaga muy Rimus ci turam laay jaar Rimus mii ngay daw di ragal saaga Rimus mu perte mu torox mii amul photo kenn xamul yaayam kenn xamul papaam kenn xamul maamam kenn xamul nijaayam kenn xamul daraam kenn xamul dëmm la kenn xamul nooxóor la kenn xamul caga la kenn xamul lesbienne la comme ni ma ko waxee ci néegam lay toog di fa tëddante di fa cagatu teg fa siwoom ñu koy tëdde muy naan sàngaraam di toxi yàmbaam di fa day di fa saw lekkul naanul deewul dundul Rimus mama vulgaire ak ñeneen waaye Rimus du ku ñuy ragal Rimus du ku ñuy ragal bu dee Rimus a tax nga nar a jàkkaarloo Kaliphone Sall riir wi la Kaliphone mën a may Rimus mënu la ko may Rimus caga bu toog bu stressé la rek Rimus caga bu perte la bu stressé xam nga man bu ma ko ragaloon du ma ko tuddaat dama lay wax Rimus caga bu stressé la caga bu amul vie caga bu tëju ci néeg caga boo xam ne nee naa ko li xale yi di def di pokoleeru di wiccaxu jigéen ñi di tël seeni ween di dooxal seeni taat di jaagar-jaagari ñun ubbi yi sax li ñuy def Rimus sañu koo def koo xam ne bu sa loxo di feeñ ñu naan la moytul kon tabaar fa kàlla macha allah kooku jaruta waxal ñii yëg di ko décortiquer la di ko saagaal sulaar yee fa ne toxkatu yàmbaa yi naankatu sàngara yi ñañu dàqee Europe ak caga ju perte ji kenn amul ci profil su dee dañ la menacé ba taxaw ñu ne la ñoom dañ lay récupérer ba tax nga nar a daw ne da ngay songi Kaliphone boo songee Kaliphone da ngay daanu maam ku la xool da lay yërëm man bi ma seetaanee sa vidéo bi gis sa kanam gi picc yooyu nga mel ni ku sël moo caakiri mel ni ku gallax ndi koo fonde dañuy xam ne maam tabaar fa kàlla ba tey naki naan seeguñu kon fokki sal sa bopp ba gën a wér ba nekk ci sa jàmm bul topp fu sa jëkkër ji mel ni seringue yooyu ñuy pikiiree yoo bul topp sa jëkkër ji fu mel ni muusalu pont mel ni épingle yi ñuy tappee musóor muy yéeg di jàmbaarlu yéen a daan am problème du ngeen woo sa yaay du ngeen woo sa papa du ngeen woo Rox du ngeen woo kenn Kaliphone Sall ngeen di woo ba sa feebar bi garaawee ba garaaw maam maay wax ak yow Sangoné Birame Jigéen jeeg bu mag bey wax ak yow ki dara saful te ni ma dara safulee noonu la safulee Kaliphone Sall mii ñun dara bëgg ñu ngi nii toog ci seen kër gis nga maa ngi nii ràccu ci sama diggu lal man jeegu sama bopp laa gis nga sama diggu lal laa ràccu nii maa ngi nii ràccu toog ci sama diggu lal samay mbàjj tiim ma gis nga ci sama diggu néeg nii dara safuñu sunu kër lañu nekk nii di noos am nañu li ñuy am ay màgget lañu yàlla teral nañu ba pare amul leen lu nit mën a wax ba yàqal ñu dama ne la ñun amul lu ñu nit mën a wax ba yàqal ñu amul nit lum ñu mën a xasee ba yàqal ñu amul nit lum ñu mën a toroxalee ba yàqal ñu amul nit lum ñu mën a yekk ba yàqal ñu parce que dañoo pare ba pare ñu ngi bitim réew maa ngi États-Unis d'Amérique fi dëkk neexee ne Kaliphone Sall mi nga France ca dëkki Macron ba yow nag yaay dem Sénégal te procureur a ngi toog
di la déglu bul indil sa bopp gàcce bul may sa bopp riir toog naan waaw Kaliphone Sall kuy xeex bul ma nangam Mame Ndiaye man sama xeexalu ma la man ba may xeex ak Mama Vulgaire juguma pour cottal la man juguma pour xeexal la dégg naa sa wax Pambaay nangam ak nangam Pambaay Sambata Ndiaye Pambaay mën nga kii man maam waxuluma Mama Vulgaire à cause de toi Mama Vulgaire dafa toog tudd sama tur di ma jaay àddina ma jóg jàkkaarloog moom tudd turam jaay ko àddina ba àddina bépp xam ne defante naa ak Mama Vulgaire Kaliphone Sall mii moo ma ñaan ne ma bàyyil démb ñi ñu toog ci laay bi di ma mocc waaye bu du woon loolu bu ma génnee alxames ba musóoru ba woddoo samay sër def samay beeco jaagar dinañ xam ne man dara safuma man mi jóge màkk barki démb ñëw toog naan leen góor jigéen baa ngi ni dara safuma kon rek leer sa bopp Mame Ndiaye Savon rek leen sa bopp maa ngi la koy wax rek leen sa bopp su dee dañ leen jàpp ci gàllaaj wala da ngeen di bëgg a toj la yaag Mama Vulgaire wala li awa wax ne influenceurs yi daanu bu dee dañ ci nar a bokk wala saraxu jaxatu bi ñu génneel Mama Vulgaire ak saraxu bisaab beeg saraxu kaane gi bu dee dafa nar a këpp ci sa bopp bi rek leen sa bopp da nga daan wax ak Kaliphone soo jaaxle waan Kaliphone ngay woo su sa jëkkër jaaxle waan Kaliphone ngay woo boo daan yuuxu naan Kaliphone taalal live bi foo ni meeray yooyu yëpp mi ngi fi tege rek leen ñun def ñu ay soppee gën def ñu ay noon ay màggetu caga lañ dund nañu li ñuy dund ci àddina ba pare kenn mënuñoo yàqal man nee naa la tey jii bu ma tëddoon nii dee ci sama kaw lal bii damay sant suñu borom parce que am naa li ma war a am lekk naa li ma war a lekk ba pare benn teraanga moo ma dese woon ci sama àddina muy dem màkk te dem naa màkk téye kaaba ga kon man dara bëgg a jutuma amatuma lu may perte amatuma lu may ñàkk Kaliphone tamit kazalika yow nag yaa nekk xale boo xam ne da ngay dox sa dox yaa nekk ci sa yoon bul topp caga ju perte ji nee naa la Rimous yaa ko ragal yaak Mama Vulgaire Rimous benn doomeram la benn caga bu perte la dafa déprimé amul vie amul dara bërki démb bi ñu taxawee ne ko yaa ngi Sénégal ñu ngi ci say tànk te dinañ la jot dinañ toj sa cottu ndey ba dëkk bi yëngu looloo ko perturbé nii foog na ni tey bu nekk Mame Ndiaye Savon dama lay récupérer wala nangam ak nangam bu jëlee man maa ngi nii xanaa man li ma Rimous di def defu la ko Rimous a ngi taxaw mi ngi taf sama yaay teewul maa ngi toj cottu ndeyam bu ma bëggoon mu jeex damay noppi ci moom Rimous a ngi taf di taf ki ne dem na dégg naa ba récupérer ay gam ñoom ñooy toj sa cottu ndey toj cottu ndeyu ki ngay défendre bu ñëwee Gambie di foire si Gambien yi moom ñoom mën nañu xeexal seen bopp ñoom boo leen tafee ñoom Gambien yi loolu du sama problème ñoom ñooy toj sa cottu ndey ñoom Gambien yi kii ñëw di waaj a foire si ne day ñëw di tëgg si foire biir Gambie bu yegsee Gambien yi toj cottu ndeyam yow song firiiru Gambien yi rek ba jubale ko ci sa doomeeraam jooju xam nga Kaliphone yaa ma tooñ yow mi ma wax loo démb ba ma naan ay nangam naan gis nga guerre bii toj seen cottu ndey la ñuy def ba dëkk bi yëngu rek leen fii kenn ragalu fi kenn bu ngeen foogee ne bu ngeen duggee di wax nit ñi dañuy daw bu ngeen foogee ne bu ngeen jugee di wax nit ñi dañuy dellu ginnaaw fii kenn amu fi looy ragal kenn amu fi looy tiit ñun ñoo leen gën a nekk caga ndax ay caga yu feeñ leen di jàkkaarloog seeni caméra yéen ay caga yu làqatu ngeen kenn nawloowu leen dóoru leen fayu leen attewu leen xeex Mame Ndiaye Savon nag li ma lay conseillé mooy ba nga nekkee ci réseaux sociaux bi laa leen fii boo fi nekkee da ngay am fit da ngay ñeme da ngay foor doo ragal bu ragal ku la saaga bu ragal ku la xas kenn dóorugu la fii da nga gis ku la dóor da nga gis ku dox ba dóor fi nit tey yow bu la ñee saaga dañ lay fekk dóor la man nee naa la réseaux sociaux bu amoon dóoraate ma bàyyi réseaux sociaux man moom réseaux sociaux bu amoon dóoraate barke alxuraanu karim kenn du ma dégg ci coow mais la fekk kenn du ma dóor rek barke alxuraanu karim fi nekk nii lu ma neex laay def lu ma neex laay wax saaga bi duma laal fenn xas si duma laal fenn parce que ñalay saaga nañ seeni ndey saaga seeni baay saaga seeni maam ay nit ñu amul lu ñu def lañ di yendu ci live suba ngoon guddeeg bëccëg xëyoo gontuwoo liggéeyoo wuti woo xaalis raxasoo sa data bi raxasoo sa tuun gi raxasoo sa cokk yi góor ñi demuñu mécanicien mbaa ñu manœuvre mbaa ñu maçon wi ji ay nit ñu perte ñoo xam ne amuñu benn nawle ñooñu ngay ragal seen cottu ndey ñoom ñëpp jëlal ma ko defal ma ko ci ko leen ngeen joxal ma leen su ko defee nga xam ne dañ may topp 1 an
du fay seen dëjjaw ndey saa ma riiree tëggal leen birsi yéen xam nga ni yéen man Sangoné Birame jeeg ba Sangoné Birame jigéen jeeg bu am maanaa bi VIP bi xale bi toog ci dugg château bi ci dugg Atlanta gaare Mercedes su 45 millions bi toog ci ay jamaawam yor fukki kilo or toog ci ay millions bu dee daf leen a ragal ngeen toj seen dëjjaw ndey lu ma neex lay wax dama ne fu rek leel sa bopp nga war a ruy bu yolam yow fu ñu defal la ci lingom ak diwtiir defal la ci meewu zadida xóoyal ko jox la ko nga naan ndax nga am yaram gis naa la bu dee Maam Njaay dalaa rakkaajuloo noonu ndax nopp gi la Maam Njaay nopp di la filmer ngay sol sa sorte boobu di mel ni bëy bu ñuy waaj a jongal ba toog di xaar say selbe mu naan la fu feccal ngay fecce ka di def sayu ñàkk fayda yooyu man dama ragal ni dañ leen génneel sarax te sarax baa ngi leen di bëgg a jàpp rek leel sa bopp yow fu rek leel sa bopp maay wax ak yow yéen bariwu leen ay soppe sénégalais yi dañ leen a jéppi sénégalais yi dañ leen a iñaane sénégalais yi dañ leen a teg bët bu leen taxaw fii di mayaat seen bopp riir ba sénégalais yi di leen songaat fii di dalaat seen kaw ñun li ñu mën a encaisser yéen mënu leen koo encaisser Maam Njaay Savon bi ko sénégalais yi songee 1 mois ba 8 mois dafa dof du yuuxu naan yaa yow fu nga naan Kaliphone dégg nga yii lay def yii la nekke nii la nekke bugguñu sénégalais sax xam li xew bugguñu li xew fu yooyu yëpp jaar na fi toogal nga xalaat lii may wax nii nga toog xalaat yii ñun état lañ guerre bu ñu songu rek ba teg ci sañu tànk rek daa am fu ñu dëgg gumba bu la nekkaa ñu sànnante xeer booba xeer nga ca poos ba mbaa mu joggi ca lu leer laa lay wax kon tey rek leel nga dal te woo sa jabar ngeen waxtaan ngeen toog ngeen dal ngeen focus ngeen liggéey waa kay fii laa yem mën naan ndox toog sol sama abbaay wàcc ci sama salle bi taal sama caméra jàkkaarloog yéen ngeen dama tëj sama micro bu ma juumul ah ok jërëjëf sëñ Pape dinañ ñëw si yow King ubbi sa micro. waaw Kaliphone grand maa lay ziar j'espère que yaa ngi si jàmm. waaw mais li may wax ni yow laa koy wax quoi parce que c'est important maa ngi nuyu ñu nekk ci live bi yëpp est-ce que mën na kii sa micro bi xam naa mooy tax muy écho quoi. waaw grand Kali xam nga dama déglu sànq live bi nga ni Maam Njaay dafa def vidéo ci TikTokam ne joxul amul benn audio boo xamante ni daf la ko yónnee su ma comprendre léegi yow jot nga audio maam bi te jox nga ñu exemple wan ñu ne maam yónnee na la audio comprendre nga léegi audio bi man li may wax mooy parce que li may wax ni c'est psychologie mooy maanaam maam ban moment la yónnee audio bi mooy moment bi muy yéeg ci live Rox bi mën na nekk jour boobu la wala même jour la xam nga man fekkewuma ko mais xam naa ne ci même jour bi la lu tax léegi ma xam ne ci même jour bi la mooy moment bi mu la koy yónnee psychologiquement maam àndul tala woon ak xelam est-ce que comprendre parce que boo xoolee situation bi mu dundoon moment boobu noonu yëpp situation bu extrême la woon bu garaaw boo xamante ni psychologiquement maam àndu toll woon ak xelam parce que li may wax ni c'est important pour nga comprendre maam léegi le fait que tey jii maam ñëw ne yónnewu la woon benn vocal loolu dafay symboliser ne moment bi mu la koy yónnee àndu la woon ak xelam comprendre nga maanaam instant bi mu la koy yónnee boobu handicapé la woon maanaam nit ku wérul la woon te moom d'abord moom ci boppam maam confirmé na ko wax na ko plusieurs fois damaa feebaroon damaa nekkoon ku dof moom wax na ko ñun ñëpp ñu koy dégg wax na ko plusieurs fois kon donc ñun ñi fi nekkoon di ko suivre sax xam nañ ne moment boobu maam li ko poussé ba mu yéeg ci live Rox bi c'était extrême maanaam loo xamante ni mënatu ko woon attan maanaam xelam nekkatu fi woon moo tax mu ñemee ñëw ci yow wax la lim la wax ba pare ba tey mu mën a def vidéo moom ci jëmmam ne mosulaa yónnee vocal donc daf lay wan ni kon moment bi mu la koy yónnee handicapé te handicapé